waxtaan tuuti ci Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy mujaddid bu njëkk bi. Omar ibn Abdul Aziz nekkoon na ko boole zahir ak batin mat ci zahir ak ci batin bokk ci ñi nga xam ne awliya yi limaale nañ leen ci ñi doon yonent bi sallallahu taala wa sallam ci zahir ak ci batin ndax dafa nekkoon xalifa jullit ñi maanaam buuru jullit boo xam ne ci dëgg la taxawee di fekk lu manqué woon ci diine ji mu di buur bu jub boo xam ne borom xam-xam lay doon te ku maandu lay doon day jaar foo xam ne jullit ñëpp ku ci jaar da nga jub boole ko baatin boo xam ne dafa mat sëkk mu di koo xam ne ci kaw maandu zahiram rek taxoon na ni nga xam ne suñu borom jëflante ak moom ci teral ko waxtu woo xamee ne lu ñu hadis yoo xam ne waxtaan yoo xam ne dafa mel ne mutawaatir la ñu ne sàmm yi ñoom ñëpp bokk nañu daje ci pàkki suuf yi ne jamonoom till du song mukk gàtt rey ko ngir maandu gi mu maandu suñu borom maanduloo rab yépp ñoom itam seen diggante ak seeni morom mu di nit koo xam ne suñu borom daf koo jox adduna ba mu doy sëkk adduna dikkal ko yomb ko suñu borom notal ko mu won ko gannaaw ngir xam gi mu xam yàlla ak ni mu xamee ne suñu borom dafa xeeb adduna ba mu ko bindoo ba tey mësu koo gees mësu koo xool mukk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis dana dox ba fekk gàtt bu dee bu nedd mu ne ndax xam gàtt bi de xanaa borom bëggatu ko ñu ne ko ñàkk ko bëgg a tax ñu sànni ko fii mu ne ndax xam ni ko borom soxlaa dee ni suñu borom soxlaa dee adduna ni mu bañee addunaa ko raw kon Omar ibn Abdul Aziz mat gi mu mat xam gi mu xam yàlla ak teral gi mu ko teral ak fonk gi mu ko fonk tax na gannaaw noonu la suñu borom def adduna mu won ko gannaaw doonte adduna dikkal na ko lépp itam mu di nit koo xam ne dafa amoon yaram ba waxtu wu takkee ceinturam day noor ci yaram wi doo ko gis waaye bi mu nekkee xalifa ragal gi mu ragal yàlla xam ne bépp nit boo xam ne bii dox nga ba fakkatalu ci yoon mu jàpp ne yoon woowu moo ko waroon a maasale leeral ko ba dara du fakkatalu dara jàpp ne suñu borom dana ko jàppee ba seet fayante ko moom yemal xiyaam mu jàpp ne lépp lu am ci biir jullit ñi lu mu mën a doon suñu borom dana ko jàppe ndax moom la teg yan bi nga xam ne moo war a wattu ñëpp mu dem nag loolu tax waxtu woo taxawee tiim ko doo laal ci faar yi doo ci teg sa benn baaraam waaye da nga mën a wàññi faar yi ni ñu toll ndax om gu mu om ak jeex gu mu jeex ndax ñàkk a lekk ñàkk a naan ñàkk a noppalu di xalaat digganteem ak boromam fu mu toll. nga xam ne bi mu nekk gul xalifa bi mu dee nitu kese xàllaam mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki junni dinaar mu di ko am at mu ne wala weer wu ne waaye bi nga xamee ne nekk na xalifa amatul lu dul menn mbubb moo xam ne dana tilim ci yaramam ndax amul meneen mu wutoo ba war koo fóot bu koy fóot day toog ci néegam ba ñu fóot ko ba mu wow mu solaat ko génn nekk na xalifa amirul mu'minin te amul lu dul menn mbubb moomu nga xam ne day tilim ba ñu di ko tawat ñi jàlloo moom di ko tawat bu ko fóotee ngir loolu la day takkoo néegam nga xam ne Fatimata bint Abdul Muttalib mi nga xam ne bint Abdul Malik mi nga xam ne moo doonoon soxnaam dafa seet ba ragal ne dana ko lor te ragal na xàq ji mu tànn loo ko des ak moom wala dem ci këri waajuram kooku jooy yoo xam ne ñi ko dégg ñëpp yërëm nañ ko nga xam ne ñi dend ak këram ñëpp dégg nañu baatam ngir moom itam ni ko suñu borom defaloon ci ak ragal yàlla ak ni mu fonke Omar ibn Abdul Aziz ndax ragal yàlla gi mu gis ci moom ndax nee na musuma gis mukk mbindeef moo xam ne moo gën a ragal Omar ibn Abdul Aziz yàlla. Fatima noonu moomu nee na Omar ibn Abdul Aziz waxtu jógee ca béréb bi muy àttee jullit ñi liggéey bi muy liggéey mu wàcc bu ñëwee ci kër gi buy agsi rek mu ngay jubal fa muy jullee dal di fay daanu rek dëkkee jooy ak jaamu yàlla ba ni biir set mu jóg dal di delluwaat ca liggéeyam nga xam ne daf daan jooy deret ngir ragal yàlla rek daf daan jaxasoo Sayyidina Xadir alayhi salaatu wasalaam ci ni ñu ko waxee amoon na béréb bu lëndëm boo xam ne dafa daan dugg jaamu yàlla ak jooy rek la fa daan def ba biir set di toroxlu fu mu toll daf daan wax ne dem fekki buuri adduna yi nga xam ne jubuñu donte da nga koy digal yiw tere ko lu araamit xatara nga ca ngir maandu gi mu maandu woon ba xam ne awra la nekkoon jàmm gi mu may jullit ñi ci ittewoo leen xañ gi mu xañ boppam jàmm ngir ragal yàlla ak xalaat ëllëg ak dal gi nit ñi amoon ci jamonoom mu nekkoon kennul diine nekk ki gën ci waa jamonoom gën ci diine ji gën ci nit ñi jullit ñi ba ñu ne yomal xiyaam buy dekki day nekk xeetu boppam moom kenn ndax gën ñi te àggul ci yonante yi
ngeen xam ne mujaddid lu foor a foor la dañu wax ne Seydina Abdullah ibn Omar mi nga xam ne Seydina Omar ko jur Seydina Omar ba tey maam la ci Omar ibn Abdul Aziz ci xam-xam bi ko yàlla joxoon wala lu mu dégg ci Seydina Omar wala lu mu dégg ci yonent bi ak a neexoon ma xam ci Seydina Omar ki nga xam ne dafa am mandarga ci kanamam maanaam léegi bi nga xam ne daf koo gaañu woon moom Omar ibn Abdul Aziz nga xam ne dana feesal suuf sépp ak maandute maa bëggoon a xam kan lay doon ci sëti Omar ngir ñee ko te Seydina Abdullah ibn Omar xam ngeen ne saxaabi yi la boo bi mu nabbi nee na Omar ibn Abdul Aziz bu fekkul ne mooy mahdi bi ñuy wax mahdi yu amul ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala nga xam ne boog Isa nu Maryam mi dellu siwaat ci mujjug jamono ci wax yi lenn ci ulama yi lay doon budul moom rek kooku la mën a doon waaye mënatu la amaat kaawteefi maanuteem akuk matalam waru garam akuk ragal yàllaam kenn mënu koo misaal mas nañu suul néew bi ñu demee ba ci digg bi mu daal di wëlbatiku fekk jóge gu ñu ci bàmmeel yi beru sëgg mel ne koo xam ne kii dañ koo teg yem boo xam ne dara attanu ko biñ ko laajee lu la dal mu ne bàmmeel dafa wax ak man nee na man Omar man de maay néegub tàngaay maay néegub lëndëm maay néegub tiis maay néegub taskare maay néegub mbugal maay néegub metit maay néegub wéetaay boo ci duggee ñetti fan sa bët yi mooy njëkk a sottiku sa yaram wii day tasaaroo sax yi di ko lekk foofee loo fa dawalul doo ko fa fekk nee na loolu diis ci man ba mënuma koo àttan mënatuma jaxasoo nit ñi moo ma tax a beddiku Muhammad ibnu Ibrahima nee na Suleymaan ibnu Abdul Malik mooy ki nga xam ne moom la Omar ibnu Abdul Aziz wuutu ci xilaafa gi mas nay aji ànd ak Omar ibnu Abdul Aziz bi ñu dikkee ba aqbatu Asfaan Suleymaan xool ngangoon gi mu àndal xool seen tànt yi dëkkuwaay yi ak nit ñi gànnaay yi ak xéewal gi leen yàlla xéewal ak seen melo yi ak li ñu nekke mu yéem ko mu ne Omar ibn Abdul Aziz mi àndoon ak moom xoolal lii waaw lii nag Omar ibn Abdul Aziz ne ko man de li ma gis mooy adduna juy lekk boppam te yow nii yaay responsable lépp lu ci am yow lañ koy jàpp yow mal xiyaam fi mu koy waxee benn baaxoñ dal di naawe ci biir tàntuk Suleymaan ibn Abdul Malik mu ngi ŋànk dara ci sàll wi Suleymaan ne Omar ibn Abdul Aziz baaxoñ bi nag mu ngi sab lu muy wax mu ne ko man de dama jortu ne daggiit woowu xaw ma daggiitu mburu la xaw ma daggiitu lan la muy laaj na mu duggee sa kër maanaam gépp xéwal goo dugal sa kër daañu seet na nga ko amee buy génnit nan la génne ba daañu la laaj daggit woowu baax duggoon ci sa biir néeg ba baaxoñ bi génne ko ci daañu la laaj na mu génne ak na mu lu dikk maanaam rek duñu bàyyi dara Suleymaan ne ko loolu de kéemaan la mu ne ko am na lu ko gën a yéeme loo xam ne bu la neexee ma wax la ko mu ne ko wax ma lu mu doon mu ne ko mooy nit ki xam yàlla ba noppi di ko moy loolu moo gën a yéeme loolu ki xam seytaane ba noppi di ko topp moo gën a yéeme loolu ku gis àdduna ni muy def xaritam ni muy def ñoñam ak li muy mujje ak li mu dencal ñi fi ne ba noppi nga ubbil àdduna sa xol sa xel dal ci nga nekk ci jàmm man de kooku moom laa gën a yéem ci li ma wax Suleymaan ne ko tilim nëxal nga sama jàmm yàq nga sama nekkuwaay mënatuma nekk yow fi mu nekk amatuma jàmm ndax li nga nekkee wàll nga ma ci gisatuma dara Seydina Omar ibn Abdul Aziz daal di war daa baam dàq ko bi mu àggee ci tànt yi gis ne ñu doon ñëw ñëpp ku nekk li nga fa dawaloon muy xéewal yaa ngi koy xéewloo mu di ay lal yaa ngi ci tëdd muy lu mu doon rek yaa ngi koy jëriñoo mu daal di jooy ba yëkkat ñu ne ko Suleymaan ibn Abdul Malik ne ko waaw lii nag lu ko waral mu ne ko lii def ma fàttali yomal xiyaam ndax ku nekk li nga dawaloon yaa nga ca yomal xiyaam it bu ñu demee ku nekk la nga dawaloon ca ngay ne te lépp loo dawaluloon boo dawaluloon dara doo fa fekk dara kon nag loolu ba tey soxlaal na ma ba mënumaa wax doy na rek jaloore maanaam ndamal Banu Umayya wala ndamal Omar ibn Abdul Aziz ak ñi mu àndal Sidna Ali ibn Abi Talib dañ ko daan rëbb ci kaw minbar yi
xam ngeen xew-xew yi doxoon diggante mag ngir banu umayya diggante sayidna xuseynu ci karbala ak ngir banu umayya tax nañu daan ko rëbb ci manabir yi ki ko dindi moo di Omar ibn Abdul Aziz remplacé ko ñii ne ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم لكو ووتale ñi ne mi ngi ko wutale kay inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba ila akhirih Omar ibn Abdul Aziz lool rek lañ ci bëgg a wax